asalaamaaleykum mbokku aduna waaye asalaamaaleykum mbokku commune de Diamaguène Sicap Mbao on est là tey jii nii aujourd'hui fii ci nga xamante ne moo nekk ASC Fora ñoom ñu invité ñu tey jii nii ci seen feu de joie bi nga xamante ne moom la ñuy organiser juste pour rassembler seeni supporters waaye juste tamit pour rassembler comité supporter ak dirigeant ak joueur def benn feu de joie boo xamante ni dañuy préparer jouer seen quart de finale ñoom ak kan ñoom ak équipe bi nga xamante ni mooy Nasrullah kon ñu war a dund ambiance dundu benn samedi boo xamante ni samedi de joie la mais samedi boo xamante ni autour du feu la merci beaucoup mon ami merci beaucoup mon frère on est en direct ici à ASC de Fora fii nii ci Diamaguène Sicap Mbao big up. comme ni ñu leen ko waxee woon tey jii ñu ngi fii ci feu de joie bi nga xamante ni ASC Fora moom moo ko organisé ñu ñëwoon fii fas yéene dëkk suñu micro ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ni kenn la ci dirigeant ASC Fora ñu koy wax Yoro pourquoi organisation bi nga xamante ni moo nekk feu de joie bi ci ngeen jub ci quart de finale wala dajeeg ASC bu mag bi nga xamante ni mooy Nasrullah c'est juste pour rassembler ay supporters la wala lan moo la waral feu de joie bi ci événement bii nii. Bah ouais, c'est vrai que ni c'était nécessaire ñu def ko pour rassembler supporters yi pour tamit neexal koñ bi tamit surtout. waaw léegi nga def feu de joie bi nga gis mobilisation bu forte am supporters yi génn waa koñ bi yëpp génn loolu nan la leen def en tant que ay dirigeants yi am te ñoom ñoo nekk ci biir ASC Fora. bon kontaan rek di wax ni ASC Fora équipe bu ndaw la daaw lay doog a juddu daaw lay doog a am 1 an xam nga ci ren ñi ñëw suñu deuxième année dañ koy rafetlu daal
dañ koy rafetlu di si kontaan bu baax di wax ni gars yi dañ gën a ñëw gën a jàpp incha allah ñu dem andi coupe bi incha allah. waaw mais ñu gis benn forte mobilisation boo xam ne ak entente bu am entre biir ay xamante ne ay jeunes lañ ci ay jànk dëkk ci biir koñ bi ban secret ngeen am pour mën a am benn entente bi ci biir ASC bi quand même. bon comme ni ko gars yi di waxee rek xale déggal mag tamit jox cër ñi ko mag xaw ma noonu lañ koy waxee xaw ma sama olof tamit moo xawul demee noonu mais daal noonu la demee fii moom boo xoolee Fora ñëpp a bokk ndey ñëpp a bokk baay man franchement fréquenté naa ay koñ yu bari mais koñ bi nit yi déggoo comme ni ñu déggoowee fii nii Fora vraiment jafe na quoi vraiment. yàlla na yàlla lafal cat rek. un mot pour Diamaguène Info. waaw Diamaguène Info ñu ngi rafetlu liggéey bi bu baax a baax parce que am naa samay gars yoo xamante ni ñu ngi si diaspora bi daaw ñu ngi woon fii nii ñoo nekkoon ak ñun mais ren match yi duñ ci tardé dara match yëpp dañ koy am en direct te loolu moom vraiment di leen si remercier bu baax a baax a baax jaajëf jàpp rek teew baay di wax gars yi ñu abonné wu si Diamaguène Sicap Mbao TV xam nga may gars yi doole bu baax incha allah. waaw merci beaucoup Yoro Aziz kon ñu ngi taxawoon ak kenn ci dirigeant yi mu nekk Yoro waaye nga dëgg ambiance bi noonu xale yi di ko dund ambiance bu am forte waaye ambiance bu am doole kon Aziz kon ñu dox dem xool programme bi nu muy doxee. ku diwaan bi xamante ni moo nekk Diamaguène Sicap Mbao comme ni ngeen koy amee chaque jour ci seen scène bi xamante ni moo nekk Diamaguène Info la scène qui rassure mais la scène qui assure ñoo ngi fii nii ci ASC bi xamante ni moo nekk ASC Fora organiser benn feu de joie bu mag fii nii ci digg ASC Fora. juste pour rassembler ay supporters mais juste tamit pour préparer match bi nga xamante ni match quart de finale la contre équipe bu mag bi nga xamante ni moo nekk Nasrullah ñu taxaw ak ki nga xamante ni moo nekk PCS ASC Fora mu nekk John ñu jox ko mu présenté ñi nga xamante ni ñoom la taxawal en tant que ay dirigeants de l'ASC Fora. donc merci beaucoup Mouhamed Fall donc man maa ngi tudd Mamadou John nekk président commission sportive bu ASC Fora donc maa ngi taxaw di sama avec le président Seyni Gadio ak le secrétaire Malick Tall donc pour de l'ASC Fora. voilà léegi John ñu bëggoon a joxalante ak yow ay yenn kaddu di la laaj feu de joie bi nga xamante ni ASC Fora moom la organisé tey ji ñu gis benn forte rassemblement bu baax ci côté supporters yi nga xamante ni ñoo dëkk ci koñ bi naka nga ko gisee. donc c'est une joie vraiment joie la fierté la parce que une première fois ñu dem quart de finale donc askan war see gis seen bopp xale yi taxaw wan ne lépp nawetaan lépp xale la. donc xale yi tax na ñoom vraiment li ASC bi dem quart de finale donc ça mérite maintenant d'être manifesté d'être célébré donc moom moo ñëw tey ñu organiser feu de joie bi pour non seulement wane seen mbégte par rapport ak seen une première fois mais aussi tamit préparer quart de finale bi nga xam ne moom lañ dëgmal contre Nasrullah. waaw ñu gis ni tamit nawetaan dafa metti ci côté dirigeant ak yëpp parce que souvent man ak Aziz dañuy toog ci gradin mais dañ koy wax joueurs yi la ñuy gis. mais li nekk ci derrière joueurs yi moo ëpp solo côté financier bi ngeen di dund ci côté nawetaan bi ak joueurs yëpp ñu gis métti bi métti yan kàddu nga ci mën a jokkalante ak ñun. non engagement moom boo ko xasee ba jël engagement dafa métti ndax tey lu ñu suñu mbégte lépp loo siy def mbégte bi mooy nga indil ndam koñ bi te bi ñu indil ndam bi koñ bi ba pare lépp lu ñu ci def si côté financier volet financier bi yëgatuñ ko ndax da doon métti ñu siy financé te duñ gis ndam mais comme ñu ngi financé du si gis ndam rek lépp loo xam ne ñu ngi ko siy def nekkatul coono suñu mais mbégte la ak bànneex parce que lii mooy dundal koñ wax dëgg na yàlla bu ñu ñëw koñ bi di jël di participer di def si ASC bi dem di leen indil ay résultats ñun dirigeants yi tamit lépp lu nga xam ne ñoo ngi ko si def si moyen duñ ko yëg kan lañ ko doon yëg suñ demee di ko def peut-être amuñu résultat mais tant que ñu ngi am résultat xale yi di bëgg ñoo koy bokk ñoom bégte bi rek lépp luñ siy def at nekkatul coono si ñun. waaw John en tant que président commission sportive bu ASC Fora Diamaguène Info ñu ngi lay jaajëfal waaye Diamaguène Info tamit ñu ngi lay wax merci beaucoup mais mënuñu passer sans autant que ñu wax ak ndax tamit chaque jour ñu ngi wax ni ASC bu baax président bu baax xam fu muy jaar mais xam tamit ay démarches yu mën a def ba mën a lijjanti ASC bi teg ko ci ay conditions yu normales kon ñu jàkkaarloog président bi xamante ni moo nekk président Fora Gadio nag nga gisee feu de joie bi xamante ni ASC bi ñoo ko organisé tey ji pour supporters yi. waaw Fall d'abord maa ngi lay nuyu di nuyu ñëpp ñi nga xam ni ñoo nekk Fora di nuyu képp koo xam ni acteur nga ci sport rawatina nag waa zone 10 bu Diamaguène Sicap Mbao di ko dalee ci président Manick ak ñëpp ñi nga xam ne ay président lañ maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax waaw lii nag feu de joie bi contentement rek lañ ci am waaw ndaxte dem nañ nekk ci nawetaan yi ren mooy suñu 2e année ñu ñëw dem ba qualifié quart de finale vraiment booy yi supporters yi décidé dañ koy organiser
waaw ñun tamit nga ñëw ànd ci ak ñoom rafetlu ko trop kontaan ci di ñaan yàlla mu réussir tamit waaw. waaw président léegi nga jublu ci li nga xamante ne moo nekk quart de finale war a am ASC bi nga xamante ne ASC bu mag la ñu gis ne dafa def ay match am importance ba qualifié quart de finale nga war a préparer ak moom mu nekk équipe nationale lan ngay wax ci loolu noonu. waaw loolu li ma ciy wax d'abord di leen féliciter tamit ñoom ci lu ñu qualifié di féliciter tamit sama équipe ci lu ñu qualifié dem quart de finale waaw ndaxte damay wax nawetaan moom yombul ndax ñun ci poule bi ñu bokkoon nekk ci woon favori te yàlla def na ba ñu génn ji qualifié gëm-gëm boobu nag la ñu am tamit ci quart de finale bi lépp lu ñu doon def ñu ngi koy yokk muy côté entraînement donc ci côté bu nekk ñu ngi préparé suñu bopp xam ni 90 minutes la donc match la comme yeneen match yi waaw dinañ ci def lépp lu ñu mën di ñaan yàlla aussi mooy nu ci ndam waaw. un mot pour Diamaguène Info président. waaw Diamaguène Info bëgg naa ci yéen trop vraiment kontaan nañ trop ci yéen liggéey bi rafet na li ko dalee ci match yi ak ni ngeen di accompagner équipe yi ci lépp lu ñuy organiser gis nañ seen taxawaay lii manqué woon na donc zone 10 manqué woon na aussi Diamaguène Sicap Mbao vraiment seen liggéey rafet na ci côté yëpp ñu ngi gis ngeen ci joxe seen wàll di wane tamit li nga xam ne moo fi am yëpp vraiment kontaan nañ ci trop mënuñu leen fay yàlla na leen yàlla fay. merci beaucoup président waaye Aziz xoolal ambiance boobu sa ginnaaw ça c'est du joie mais ça aussi c'est quelque chose qui est très magnifique on est là aujourd'hui ici à ASC Fora xoolal ma jot na ngi noonu waaye xoolal ma waa ASC Fora xale yëpp génn nañ ça c'est beau à voir ici à ASC Fora cette fête de joie marque la joie de l'ASC Fora mais cette fête de joie marque la préparation de l'ASC Fora pour son quart de finale mais aussi marque la préparation de l'ASC Fora pour Nasrullah. Fora one love regardez ça oh il y a de l'ambiance ici on voit tout il y a de l'ambiance Aziz il y a de l'ambiance mon ami mon frère maa ngi kontaan ñu rafet na xanaa doo fi jaar ndeysaan Amourage on voit les coachs et les joueurs de l'ASC Fora qui sont en train de faire l'ambiance avec leurs supporters Aziz ça c'est beau à voir Aziz nee naa la football bi ci tribune bi kese waaye Aziz nawetaan mu ngi ko waxee code bi daf cee am solo waaye Aziz nee naa la nawetaan mu ngi ko waxee Diamaguène Info daf cee am place Diamaguène Info la scène qui rassure waaye Diamaguène Info télé bi xamante ni moo nekk télé Diamaguène Sicap Mbao di assuré lépp di assuré ambiance boobu xoolal ma waa Asi Gogo xanaa ma ni Badio ndeysaan dégg nga loolu. waaw ndeysaan xoolal ma lii rafet na waaye Aziz lii taalu na ndeysaan Aliou gisuma ko waaye Aliou yaramam ma ngay daw waaye Aziz Seck Mboro gisuma ko ci États-Unis mais yaramam fi mu toll ni mi ngi daw waaye Aziz gisuma kura suñ jigéen bi mais seen yaram mi ngi daw ça c'est beau à voir on est là ici à ASC Fora on est en train de vivre un joie extraordinaire mais aussi on est en train de vivre un moment de bonheur Aziz on y va ndeysaan on est là waaw xoolal ma dirigeant yi xoolal ma jonnu ndeysaan oh ndeysaan xoolal ma loolu xale yaa ngay fecc on voit les pas de danse ça c'est Marley ndeysaan Marley l'homme fort de l'ASC Fora quelle belle fête ici à Fora waaye gisuma Aliou waaye Aziz nee naa la Aliou kontaan na waaye Aziz gisuma Seck Mboro ci États-Unis
waaye xolam sedd na waaye fàttewuma président Diagne Aziz président kontaan na ndax ñooñu ay nitu ambiance lañ nee naa leen fii rek lay amee fii rek lay xëyee Diamaguène Info la scène qui rassure waaye fii rek lay amee Diamaguène Info baatu askan wi. C'est pas normal. Aïda Ndiaye, fais doucement. Aïda Ndiaye, fais doucement. Aïda Ndiaye, fais doucement. Fais doucement, c'est pas normal. Aïda Ndiaye, fais doucement. Aïda Ndiaye, fais doucement. Aïda Ndiaye, fais doucement. Fais doucement, c'est pas normal. Mes amis, ça sert à ça. Le fora woma woma, woma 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 woma, bawala. Woma, ñoo ngi taxaw ak kenn ki nga xamante ni yaay la ci ASC Fora bi moom mu nekk ak joueurs yi chaque jour nga xamante ni ñun mën nañ ko témoin bu ASC bi di entraîné dafay teg 16am toog jàkkaarloog joueurs yi joueur bu si nekk moom mën na la ko wax ndax mooy yaayu ASC bi ñu jàkkaarloog moom fas yéene koo dégg suñu micro yaayu ASC bi naka nga gisee feu de joie bi tey. waaw ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm seen teewaay di kontaan ci yéen di la sant di la gërëm mention spéciale ci yow jàpp nga ci ASC Fora boo ma déggee micro bi pour ma wax ci waa ASC Fora damay kontaan parce que samay rakk fi ne samay doom samay jarbaat samay ñëpp a ngi fi ndax tey maa ki ñu def ki nekk ASC bi Mbaye Fall ñoo bokk ndey baay muy sama rakk ak ñeneen ñi fi nekk ñëpp jox ñu cër tey booy xool sax nga yaakaar ne suñu kër la lépp di nekk te suñu kër du siège bi xale yi ñëw bëgg ñu jiital ñu lu ñuy def te lu ñuy ñaan daal ci ASC Fora lii ñu sumb yàlla nañ ko daan yàlla nañu yàlla may coupe bu ànd ak kii bu sedd guy yàlla boole xol yi ñu tàppe leen xol yëpp juboo comme ni mu continuer nii ASC daal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar Fora. waa léegi nga gis ay sënu Fora ci góor ak ci jigéen muy joueur muy dirigeant muy supporter ñëpp maa ngi koo doon benn ba créé li nga xamante ne sax mooy feu de joie bi loolu yow nan naka la la def en tant que yaayu ASC. loolu mënu maa bett ci Fora ndax avant ASC bi di taxaw rek Fora dañoo manqué ñi fi dëkk jeunes yi maire yi xale yi paa yi dañoo manqué kon lii ñu def nii bettuma ci ASC Fora ci kanam la jëm nag yamul fii de
balaa ñoo fubal yeneen programme ni ko teewee ndax jeunes yi dañoo pare pour ASC bi. ñu ngi nii ci cëppaandaw mbir mi feu de joie bi nga xamante ne ASC Fora moo ko organisé woon ma toog ak kenn ki nga xamante ne moo nekk ci commission féminine bi ñoom ñu defoon organisation bu exceptionnelle ñu ngi nii jàkkaarloog moom fas yéene ko dégg suñu micro maman si ñu ngi lay jox kàddu gi nga nuyoo. maa ngi lay fay Ahmed di la remercier bu baax di remercier waa Diamaguène TV ci seen teewaay fii di leen wax ni ñun waa ASC Fora tey ñoo organisé woon feu de joie pour ñu ñëw jàpp ci quart de finale bi ñu am ñun ak NAS te ñu ngi woo ñëpp pour bépp autorité bu nekk fii ci commune Diamaguène Sicap Mbao ñu ngi leen di invité pour ñu ñëw teewee ASC bi jàppale ñu xam ne ASC bu ndaw la dañuy doogee doote incha allah bëgg nañ dem ba final soobee yàlla. waaw maman ñu gis lu doy ni feu de joie bi ngeen organiser ko mu am réussite totale macha allah ñu gis jeunes yëpp génn nañ supporters dirigeants ba ci joueurs yëpp ñëw ànd ak yéen feu de joie bi ban satisfaction ngeen ci am. dañ ciy kontaan rek parce que waa ASC Fora ku leen xam-xam ne ñun ñëpp a mbooloo ñun ñëpp a déggu di dóorandoo di xàccandoo àndandoo ñun ñëpp doon benn donc ñun bu ñu wootee day fees del waa Fora ñëw nañ. yeneen gox yi waa Sicap Mbao ñëpp a ñëw macha allah ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax. un mot pour Diamaguène Info. waa Diamaguène Info ñu ngi leen di remercier bu baax a baax parce que tey jàpp ngeen ci bu baax a baax macha allah ñu ngi leen di ñaanal di leen remercier bu baax a baax. waaw kon mbokk internet Diamaguène Info fii la xewee woon fii nii la amee woon ci ASC Fora ñu organiser woon benn feu de joie boo xamante ni feu de joie bu extraordinaire la ngir préparer seen quart de finale boo xamante ni ñoom la ak équipe bi nga xamante ni moo nekk équipe nationale di wax waa ASC Fora bonne chance pour les quarts de finale. fii la amee woon fii la xewee woon ci télé bi nga xamante ni la scène qui rassure la scène qui assure Diamaguène Info baatu askan bi for life.